Mbokk jàngeen jëf ci ànd bi ak kulute bi ñaar fu waxtoog benn tegal na ñeen fukki simili ci plateau télévision Marabi tour ñu fas yéene yow ngeen ci xibaar yi di ko tàmbalee ci gën a fas. Ñetteelu pàcc ci élection législative ak municipale yi ñu fi ubbi woon ci diwaanu fi nga xam ne mooy Aravaat ak Elimina ci diggante parti nguur gi IPR ak mbootaayu kujj gi nga xamante nag ci njiitalu parti tawasul appelal ci Nouakchott ñu ci doon waxtaanee li nga xam moo jëm ci li ñuy wax conseil régionaux yi ñu samp ci réew mi loolu nag ñu ci waxtaanee mëbët yi ñu am jëm ci yokkute ñeel conseil yooyu la loolu ñu amal ko ci teewaayu ay gëstukat kilifa yi nga xamante nag ñoo yilif soldarisme mbootaayu Sahel ñoomee doon nañu waxtaan ak waxtaanee ca ñaamee lépp loo xam dafa aju ci soldarisme mbootaay mi. Mbokk yi dalee nag jàmm ci ëttu xibaar yi niñ ko junje woon ci boppug xibaar yi. Ñetteelug pàcc ci li nga xamante nag mooy municipalité bi bis nag tey lañu ko door askan wa nga xamante nag ñoo ne ca diwaanu Elmina ak Aravaat tey nag lañ doon dugg ci mbañ gàcce yi ci xëccoo bi nga xamante nag moo dox ci diggante parti nguur gi ñu koy wax IPR ak mbootaayug kujj gi nga xamante nag ci njiitalug tawasul la ñoom ñi nga xam ne ñoo koy xëccoo ak parti nguur gi ci ñetteelu pàcc mi ci élection législative yi nga xam ne moom lañu amalaat foofule ca diwaanug Aravaat ak Elmina ñu gis ne nag ci suba si sax daanaka ñu bëri kon mujjewuñu ñëw ci suba si ngir amal woote yi waaye jamono yi nag ñu ngi xaarandi ne bu woote yi noppee dinañu génnee li nga xamante nag mooy résultat yi war a tukkee foofule ci élection yi. Ci fàttali nag naka démb ci suba itam ci la soldat si ñoomet doon wote ci diwaanug Aravaat ak Elmina. Naka noonu ci wàllub wote ba tey la ñuy desandi ak kàddu yi nga xamante nag ki donoon ab njiituk parti tawasul Mohamed Jamilul Mansour moom bind na ko ci fi nga xam ne mooy banqaasam leeral na ci nag ne élection yi nga xam ne moom la ñuy amalaat ci diwaanug Aravaat ak Elmina mu mel ni xëccoo la ci diggante ñi nga xamee ci diggante ñi nga xamante ni defar moo leen tax a jokk ak ñi nga xam ne yàq dong ci lañu kon tënku loolu nag Oul Mansour doon ko xamle itam ci bind bi nga xamante ne bind na ko ci banqaasug Facebook am xamle na ci ne pàcc élection yi nga xam ne mënuñu amal jamono ji ngir tabb ñi nga xam ne ñoo war a jiite diwaan yooyu le ñoom li ñu ci bëgg ñoom mooy diwaan yooyu mën a am doole waaye mën a tëddee njaaxanaay waaye ñeneen ñi li ñu ci bëgg mooy fexe rek ba jël ko ak doole waaye di ko doxalee ni mu neexee nguur gi. Ci weneen wàll itam ki nga xam ne mooy njiituk parti nguur gi IPR moom Mohamed Oul Maham Mohamed tontu na Sine Mohamed Oul Maham moom tontu na ki nga xamante nag mooy njiituk parti tawasul bu jëkk bi di Mohamed Jamilul Mansour moom Oul Maham nag xamle na ne li nga xamante ne nag moom mooy élection yiile dafa am daf ci am ñoo xamante ne nag lu ñu ci bëgg mooy soppi élection yi ñaari diwaanug Aravaat ak Elmina def ko xeex boo xamante ne nag diggante dëgg la ak fen waaye itam def ko xeex boo xamante ni nag diggante lu baax la ak lu bon la loolu nag Oul Maham di xamle moomet ci li nga xam ne bind na ko ci banqaasug Twitter am ne nag ñoom ñi nga xamante ni nag ñoo fare ak parti nguur gi ñoom ñuy wax IPRS yi ñoom nag dañoo war a am yaakaar ci ñoom te xam ni nag dëgg gi ci seen fànn la ne. Naka noonu mu mel ni nag ñoom télévision Marabi tour doxantu nañu ci mbeddik Elmina ak Aravaat ngir xam li nga xam ne mooy gis-gisug askan wa dëkkee ci diwaan yooyu le ci ñetteelug pàccug élection yi nga xam ne amal nañ ko ci seen ëpp diwaan am na ci ñoo xam ne jàpp nañ ñi loolu nag du lu leen neex ndax ñetteelug pàccug élection lu ñu mësta gis la waaye am na ñi ci xamle nag ne loolu lu wax la kon jàpp nañu nag war nañ ko mën a amalaat ngir mbir yi gën a leer ñu gis ne nag ñi nga xamante nag ñoo dëkkee ci diwaanug Aravaat ku ci ne rek joxe nga li nga xam mooy sa xalaat naka noonu ca diwaanug
elmina ñoo met amna ci ñoo xamantene nak ngagn nañu ñettelu ko patchuk élection ci réew mi ñeneen nak japp ni lu war la mu melni nak ay gis gis yu wuté lañu fa tatan ci ñi nga xamantene nak ñoo wara amal élection yi fofalé waye tam leer nañ fa né élection yi ci diwan yo xamanteni la ay diwan yu bëré ay jafé jafé la ci ay fan yu bëré jamono yi ñi xarandi nak am yaakaar né ñi ñu fa wara tab dinañu soppi jafé jafé ak li nga xamanteni nak mom la diwan yoyu lé raflé jamono ji lé niñ ko jundé won ci bopp ka xibaax yi fi nga xamanteni nak moy kër gi ñi wax baytul hikma ñom at amalo nañu ap lal bo xamanteni nak dañ fa doon waxtane lepp lo xamne dafa aju ci liñu ko duppé conseil régional wi ñu ko samp ci réew mi ak mëbët yi nga xamne mom lañ ci am ngir yokuté biir réew mi lolu nak ay gëssu ko atakaay jàngalé kat ci daara yu kawé yi ñoo séxone waxtaan woowulé ñako téyé won xamlé ñu nak né liñuy wax conseil régional yi lé don lo xamanteni nak dañ ko wara gëna léral raw rawatina ci li nga xamanteni nak mo jëm ci walu yoon fexé rek ba léral li nga xamné moy conseil fexé itam ba tek ci ay doxalin yo xamanteni nak dina mëna yaatal ligéyu ko conseil régional yi nga xamné mom ñu tab jamono ji ci réew mi naka nonu ci lël bi ki nga xamanteni nak ab jàngalé kat la ci daaxa ju kawé ji di docteur Didi Oul Salek Mohamed Aduna ci lu jëm ci waxtaan wo nga xamanteni nak kon ñom Baytul Hikma amalo nañ ko fofu ré xam na nak né li nga xamné moy conseil régional yi lat ñu ko doon samp ci réew mi waroon nañu xeyma ba nopi ligéyuk li nga xamné moy mairie yi ci Mauritanie xol liñu ci jot ligéy ak yokutem waron nañ ko xol ba nopi lat ñuy samp ay conseils régionaux mom nak leer na ci waxtaan wi nga xam luñu amulon fi ci forum Baytul Hikma bi yëngu ci walu xalaat ak waxtaan ci nok jot xam leen nak ni li nga xamné mo jëm ci conseils régionaux yi dañ ko waron gëna wajal ba tay dañuy descendi ci ay cadeau mom docteur Oul Salek ci waxtaan bi nga xamne mom lañ doon waxtane lolu di conseil régional xam leena nak mom Oul Salek ne Mauritanie lu tollu ci djoum fukki at mi ngi ni ci ginaaw bari na ay jafé jafé yo xamne ñing koy jankontel lepp nak jëm ci ñak xeyma doxalin ak pexé yi nga xamne terolo nañ ko ci réew mi lu mu manam ne pexé yoy le lu mu soppi waye pexé yoy itam lan la jeriñ ci réew mi lolou yepp waron nañ ci jël exemple léral itam yenn projet yi nga xam jotto nañ ko samp ci réew mi lolou ci jamono yi jittum réew bu jëk bi fi néwon la mawé Oul Sid Ahmed Taya projet yoy yepp jottu ñu xéma ba xam lu mu leen jeriñ buñ ko sampé lolou nak waron nañ ci sukkandiku xol ba nopi lata ñuy samp li nga xamne moy conseil régional yi ci réew mi dañuy dem ci leneen ci xibaar ci lu jëm ci li nga xamne nak mom moy fukk ak ñettelu ayuk li nga xamne moy festival bi nga xamne mo lañu tubé mom lañu duppé festival Nouakchott International bi ñu jàngalé walu film yu gatté yi ak ki nga xamanté nak moy directeur ak édition bi lé du docteur Ahmed Mouloud Oul Aïda ci Mauritanie xam léna nak né li nga xamné mom moy walu théâtre wala li ñuy wax cinéma doon lo xamné jamono yi raflé na lool ci raflé nañ ko ci Mauritanie waye tam néw na ay télévision yu koy génné ci réew mi lolu nak mu japp ni nak li nga xam moy walu cinéma danaka juromi fan dong lañu ko jaglél ci Nouakchott ñen ñi dogo ko manam juromi fan lañ ko jaglél ci Nouakchott bu jéxé jéxna mu mel nak filmu cinéma yoy dafa don lo xamanteni nak luñu wara di top la waye tam luñu wara gëna yaatal ci réew mi naka nonu mom Oul Aïda itam ci kaddu yi nga xamanteni nak leral nako ci émission buñ ko dalalon ci télévision magabitu won xamle na nak né li nga xamné mom lañuy wax festival bi lé dina ubbi ay yoon yu bess yo xamné dina ci mëna tagat ñi nga xamné ñoy cinéaste yi naka nonu dina tax ndaw ñi itam ñu man leen tagat ci ay doxalin yu bess ci Mauritanie fexé rek
manam mu doon lo xamantene nak luy jeriñ jaw ni la waye tam luy jeriñ rewum Mauritanie ci oul ayda batay lañuy descendi mom ci ay cadeau momet xamle na li nga xam moy festival doona lo xamantene nak app philosophie la bo xamantene nak dañ ko wara sa suné diko yessal waye diko jox doole ci Mauritanie oul ayda nak leral na mom né ba jamono gi nak bari na ay jafé jafé yo xamantene nak dañ koy jankontel bokuna ci li nga xamantene nak moy ñak kon am doole bo xamanteni nak dinañ ci mëna dalal seeni gan yi nga xam ñoo wara baye ko bitim rew lool yëpp dafa doon ay jafé jafé yo xamanteni nak dañ koy jankontel sa suné ngir mëna amal festival bobu le mbokk xarit yi dañuy dem ci li nga xamanteni nak moy xibaarik bitim rew ci amale nak lañ koy doxé ak li nga xamné moy leul bi nga xamné ñi nga xam ñoy njiti ke soldat ak sahel amalon nañ ko ngir waxtane lepp lo xam dafa jëm ci ligéyup seenep soldat yi nga xamanté nak ñom lañu dajalé ci mbotay midi sahel waye nak nonu siège siège ak mbotay sahel bi nga xamné mo luñu jëlé Mauritanie toxal ko yobbu ko ci diwan bi ñuy wax Sifari ci Mali lolu nak mu melni lolu bokku na ci liñ doon waxtane ci waxtu wo xamanteni nak soldat rek mbotay sahel ñi ngi leen di wajal ngir ñu amal ñetti opération yo xamne dinañ ko def mu melni ki nga xamne mo jëru ñu denk kon ki jëru ñu denk soldat rek France xamle won nako ci jamono ñu wess nak nonu ki nga xamne moy njitu soldat si fofle ci diwanuk sahel ul hanana general hanana mohamed leralon nako jamono yi de ñuy xarandi né dinañu tambali li nga xamanté nak mom moy seen opération ngir wadjal seen soldat ba ñu mëna ar brebbi di sahel mbokk yi fi li ñu mëgen ci xibaar yi ñu fatte leen la gudon fas ci bop xibaar yi ñettelu ko patch ci élection législative yi bis naka tay la won ci diwanu Arafat ak Elmina ci xëccoo bi nga xamne mo dox ci digënté parti bi ñu wax IPR parti nguur gi ak mbotay kujje gi ci njitalu parti tawassul appelal ci Nouakchott ñu ci doon waxtane conseil régional yi ci Nouakchott waye mëbëti nga xamne mu ñu am ci jëm ci walu yokkute réew mi loolu nak am lan ko ci téwayu ko ay gëstu kat bokku la ci ay jangal kat ci daxay kaway njitti soldat yi mbotay sahel ñom nak doon nañu waxtane ci ñame ci li nga xamne nak mo aju ci siège sahel bi ñu ko toxal jëlé ko fi ci Mauritanie Nouakchott yobbu ko ci Sifari Bamako mbokk yi fi ni yamaken ci xibaar yi duñ def luñ leen jox dig dajé ba lek inshallah de fatte di neena mën gëna sétanat suñu ni xibaar ñu wessu bu ngeen duggé ci suñu bankas Facebook bi ngeen di faral di jamm ak mom check na bi ñu leen di ñaanal fanaanu jamm di no assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.